ban la yoru jamu rek direction inshallah rabbi abbas do ñu sopp sama drapeau bi dimbali len ma rek ka leg man ene dem ndaysan man politique moi je suis apolitique et nak sénégalaise la té dama jur té ku jur yaram Ousmane Sonko xalé diko woy président Ousmane Sonko bu gëné ci yow yalla nako yalla dugal sénégalais la comme ñun ci ñun la bok té limay dundu metti na lool yermandé gogou rek la am ci mom ak tiofel gogou ma len di wax ni yeen sénégalais yi politique man na né way na rafet ndax ki doomu jambour la ay way ko juroon yeeram man jamono ji damay tedd di xalaat xolu yaayam naka lay def parce que buñu jëlé sa doom diko tek yenn yi diko ko wax suba ko ngon ku deg bu ci mu nek kenn ke ngiral koku jambar la ay way jël dañuy set ci bax luñuy wax ñun ñep ay sénégalais adina amu ben solo li yeb da fay jeex